mbokk yi dal leen ak jàmm ci chaîne bi di Sen Animé si YouTube ak seen xarit tonton Mor mu ñëw ak yéen ci ay histoire yu doy waar bari njariñ bari njàngat. dañu nettali dafa amoon ci benn dëkk benn waay bu daan faral di wax naan yàlla moo jiitu doomu aadama tegu ci mala yi mujj. benn bis mu nekk ci wetu dex gi segg fekk ko fa daani ko waaye dégg naa yaa wër di wax naan yàlla moo jiitu nit tegu ci mala jël ndaare ñun segg yi ci mala yi lañ bokk kenn duñu toroxal naan ñoo jël ndaare ndax yow yaa ko wax. waaj ne ko de dama bëgg bala ma laa tontu nga may ma yéeg ci kaw garab kooko gii ndax daanu ma ci doon sàkku boo ma mayee ma yéeg après dinaa la tontu. segg ni ko waa baax na waa ji yéeg ba ca kaw garab ga kaw kooko ca kaw a kaw ca njumbaxtaan na. segg ni ko waaw ndax man nga maa tontu léegi li ma la waxoon li may dégg ndax yaa ko wax mun ko waaw maa ko wax yàlla moo jiitu nit tegu ci mala moo mujj segg moo jël ndaare. segg daal di mer rek daal di woo mbokkam yépp daan dégg ngeen kii li mu wax ni yàlla moo jiitu nit tegu ci ñun segg ak mala yi ñu jël ndaare ñun ñoo mujj fu mu ko teg kii daan nañ ko xamal boppam. bi ñu jiima wër garab bi di jiima yéeg di yëngal garab gi mënuñu ci dara ndax garab kooko segg mun cee yéeg. ñu def beneen pexe ñoom seen bopp ñu ne dañuy tegaloo ñu féete mag féete suuf ñi ci gën a nekk ndaw di ci tegu ba ci ki gën a nekk ndaw daal di mujj pour daaneel waaje ci garab gi jëflanteeg moom. biñ defee noonu bëgg ci gën a nekk xale nekk ca njombaxtal la ba jub si waaj daal di ko sëgg ci noppam daal di ko hee gis nga boo ma jigee maa ngi paaka bu gudd boo nga xamante ni boo ma jigee rek sa bopp bi laay dagg wax ko ci kaw kay rek yaayam nga xam daa nekkoon ci rangi rek daal di dégg loolu daal déedéet bul rey sama doom kenn rey sama doom rek daal di yëngatu rek ñoom ñépp ñu ànd xalangu nag jaxasoo rek ni mbépp ci suuf rek daal di daw yépp waa ji wàccaat nank ci koko bi daal ni yàlla moo jiitu nit tegu ci mala moo mujj. li nag li ciy jàngat moo di yàlla may na doomu aadama mala yi nag doole ju leen yàlla mën a may doomu aadama yàlla da cee dëxëñ loo xamante ni mala amu ko muy xel ak pexe foofu la doomu aadama mën a mala yëpp ak mala lu mu rëy ak nu mu bindoo ak lu mu mën a ne ci moom rek pexe doomu aadama moo ko ëpp doole. kon nag mbokk yi ñu jàngat ci bu baax ngeen bañ a fàtte abonné ci chaîne bi ñu dikkaat ak yéen ci yeneen histoire yu gën a bari njariñ gën a bari njàngatu àdduna. commentaire leen soxla nañ seen xalaat partager leen. ki leen koy niloon di seen xarit tonton Mor ci seen rubrique les histoires de tonton Mor ba beneen yoon.